problème mu Adji Sarr ndax Adji Sarr mbokkam la Adji Sarr doom la ci moom Adji Sarr ku ko jigéen la waaye loolu droit am la moom waaye man am moom jàppante nañ ci biir coalition bi du benn du ñaar parce que ñun jot na loolu lañ gëm man dama ko mës a wax ne ko affaire Adji Sarr bi man gëmuma ko parce que loolu laa gëm tey te loolu feex suba gannaaw suba nit mënu ko changer ci man juste pour vous dire que ne àndax le président Macky Sall teewul fu ñu war a dëggal dañ koy dëggal fu ñu war a dëggal duñ ko dëggal man sama position ci loolu mooy gëwuma ne lu taxaw la dem na fa nag comme ñun ñëpp te man dama ne góor la góor bu dul dàmpalu sax fii ñun dañuy ñun Moustapha yow dégg naa da ngay dem ci maison de massage yi donc dama jàpp ne ne loolu du débat te sénégalais yi ñoo war a changer la façon de faire de la politique ku bëgg ku yëg sa yaram ne war ngaa dem dàmpalu demal dàmpalu loolu suñu yoon nekku ci ku yëg sa yaram leneen loo xam ne jàpp nga ne war nga faa dem loolu man personnellement sama yoon new fi ndax man moom léeg-léeg sama yaram bu méttee danaa dem dàmpalu ji nit ki nag moom booy wax da ngay wax te yàlla rek tax moom nag fi muy waxee des fois man moom ñi fay jàppante ci problème boobu mooy que ne xale bu jigéen bi mbokkam la te dafa am ay droit am moom loolu lu ko jàppee mais man jàpp naa ne loolu leneen la ku ci nekk ni muy gisee te moonte man ak moom ñoo bokk benn gis-gis Sénégal ñoo bokk benn doxin foofu juste pour vous dire que ne moom lii la si jàpp mais man lee laa si jàpp waaye bu ñu jëlee ci affaire Mame Mbaye Niang xam nga bëy bu ko leeree na ko dañ koy rey danaan mayee rek day yuuxu rek mooy yuuxu bëy yu métti yooyu man daa ba jàpp ne affaire Mame Mbaye Niang bi loolu moo ci dugal Sonko ndax gis na ne def na ay erreur politique muy wax di wax xanaa xamul leen ne wax naa ko sama benn émission Seneweb Ousmane Sonko li ko dal ci affaire Mame Mbaye Niang bi man ak moom jàppante nañ ci te moom xam na waa Pastef yëpp xam nañu mooy dama ko yàgg wax ne ko un leader du lu jóg nga wax mais nit ñi dañ lay piéger dañ lay jox de vraies fausses informations yow am nga ñoo xam ne ñoo la wër am nga ñu topp sa ginnaaw bàyyi leen ñooñu ñu wax même bu dul dëgg sax yoon buy dal ci kaw ñoon la dal waaye di wax loo xam ne amoo ci dara lu la leer te yàgg naa ko wax ne ko li ngay wax bu dee fukk la juróom-ñett yëpp dara leeru ci bëgg nag remplacer le président Macky Sall warul mën a tax ñi nekk ci dans le mensonge et la manipulation di woo l'opposition sénégalaise dans son ensemble le jeu politique sénégalais nañ ko équilibrer nañ ko gën a defaraat parce que ñun dañoo am ay doom yoo xam ne ay mag lañ dañuy seetaan nañu bàyyi saagante bi nañu bàyyi xasalante bi nañu bàyyi tuumalante bi nañu bàyyi dindi warma mbindeefu yàlla yi sama sang bi nag Serigne Saliou Mbacké daan na wax naan yàlla de bu bëggee dimbali jaam day tudd ay ayibam waaye jaam bu bëggee weer moromu jaamam day tudd ay ayibam donc nañu bàyyi di tudd suñuy ayib te di wax li nga xam ne mooy jariñ réew mi boo bëggee jël réew mi toogal ak sénégalais yi nga wax leen lu leer nañ lu concret man de damaa bëgg jël réew mi fii laa jóge fee laa bëgg dem maintenant en résumé fi may jeexalee ci loolu mooy ñun on a fréquenté le président Ousmane Sonko pendant des années te yàlla kese moo tax ñuy wax Ousmane Sonko ñun bi ñu fréquenté bi ñu xam boo ko joxee chef de quartier fi mu dëkk 45 jours laa la may waa koñ ba génn ko foofu nangu quartier bi nekkul nag waxuma ko pour yàq waxuma ko pour dara parce que ñun waa jot na ñoom ñooy génn duñu xas ñun waa jot na ñoom ñooy génn duñu tuumal waaye ñun ay républicain lañ ñun ay homme d'état lañ te ñoom xam nañ ne ñun bu ñu waxee àdduna tukki koo àndal ay at moo tax fan yi bi ma commencé def sortie bi dañoo commencé tiit dañu def ne dañuy wax ay lu ñu war ta wax non na seen xel dal ñun jot na le président Ablaye Niane dafay faral di wax naan ñun ñoo àndoon ak ñoom démb weesu na buñ leen ñoom ñoo dem ba jàpp ne ñun léegi xeeb nañ ñu nañ leen bàyyi ndax dañ ñoo war nañu xool naka la ñuy avancer pour xool naka la ñuy liggéey pour le Sénégal avancer te ma wax leen ne am nañ président bu am fulla am nañ président bu am jom waa jot na mooy le président Moustapha Wade séeréer